ñi ñu waroon seeti li ñu yor ak lu ñu mën bàyyi nañ ko. c'est-à-dire. man du ma fonctionnaire lan la ma état dénk dama lay wax rek Pape man je suis député de Keur mais ay hommes d'affaires ngi fi ñu leen di woo ah. jiar kontaane jox cër mbokk àdduna jiar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV kon naa mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme liñ leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi doolay jën ndox la doolay saxaar raay la mais doolay site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV di nuyu ñëpp di bëggee ñëpp ku lim doo matal ku ma fàtte nag ma baal mais maa ngi seet nag sama benn internet bu ñuy wax Bouna Sarr ma naan ko Bouna l'international moo doon commentaire naan je réclame 1 million d'abonnés pour C'est le bon TV de Kona le véridique commentaire boobu gëj naa ko gis te Bouna bokk na si suñuy meilleur internet ku ko gis na ma ko wëral maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp nag di ñu corriger di ñu encourager di ñu relancer des fois ngeen fàttali ñu wala sax ngeen jàngal ñu lu ñu xamul woon ci commentaire yi maa ngi leen di bàyyi xel aw ma seen fay donc maa ngi leen di béggee l'homme est loin de la perfection nit sori na ak mat moo tax dee leen commentaire di ñu gàgganti waaye di ñu relancer waaye di ñu xelal waaye tamit di apprécier ku mu neex ndax yéen rek ay suñu raison d'être moo tax ma naan dooleel jën ndox la dooleel saxaar raay la kon nag ñun buñ dee jën bi yéenee ndox yi kon budul yéen du ñu dem kon maa ngi leen di jaajëfal yéen ñu ñuy suivre yépp ba tax ñu naan ñu tey C'est le bon international ndax yoon bi sori woon na yoonu dëgg yombul waaye ba tey ñoo ngi góorgóorlu ba tey ñoo ngi exister kon kuy nekk rek na nga nekk ci dëgg gars yi tey lu ma leen indil ci waxtaan wi nga xamante ni moom laa ne tàmm di defal ci tolluwaay ak actualité réew mi tey nag damay njëkkee Aïssata Tall Sall encore une fois Aïssata Tall sortem bi am na jàngat bu nga xam ni sew-sew la ñu bëri bàyyiwuñ ci xel moom laa bëgg a ñëw leeral boole kook ki nga xam ne mooy Barthélémy Diaz radiation bi ak Farba Ngom sortem bi yooyu yëpp dama koy boole ñoom ñett ñooñu dama leen di boole. ñu déglu vidéo Aïssata Tall Sall bu gàtt rek mu ñuy fàttalikuloo te moom mu bëgg ñu fàtte ñu dem déglu ñëwaat. gis nga le premier ministre Sonko man maa ko indi fii Cap Manuel. yaa ko transféré. il était emprisonné à Sébikotane yéen a ngi fàttaliku. waaw. il a entamé sa grève de la faim du yéen a ngi fàttaliku. waaw. on l'a transféré à la réanimation de l'hôpital principal du yéen a ngi fàttaliku. dafa ay weeri weer. voilà ensuite quand il s'est senti mieux je suis venu dire au président Macky Sall monsieur le président je vous demande l'autorisation de mettre monsieur Ousmane Sonko au Cap Manuel. il me dit c'est toi le garde des Sceaux. si tu penses que c'est ça qu'il faut faire il faut le faire. gars yi yéen a gis Aïssata Tall Sall nee na nañu fàttaliku bi Sonko nekkee fee nañu fàttaliku moom moo jël Sonko yóbbu ko fee nañu fàttaliku moo jël Sonko wax Macky Sall na ko yóbbu Cap Manuel nañu fàttaliku wax na fàttaliku 5 fois ou 4 fois ci phrase bi ba pare moom mu bëgg ñu fàtte nag Aïssata Tall Sall mais naka nga bëggee ñun ñu fàttaliku yu baax yi nga def yow nga ni xay yaay da ngay dawal suñu yaram mais yaa ko defal Seydina Ousmane pour mu mën a am kaso bu féex te kaso moom kaso la ku la xasa ba dugal kaso moom kaso la léegi nag yow yaa dox pour Macky Sall xolam tooy tuuti mu dugal Sonko ci kaso bu féex te donte Cheikh Bara Ndiaye nee na waxoo dëgg te ñun ñëpp xam nañ ni waxoo dëgg Macky Sall moo bëggoon waxtaan xam ni Cap Manuel moo gën a jege palais mu transféré foofu Sonko yu tuuti nga ci naan Macky Sall nangam ak nangam ci mbirum Sonko may respecté nous léegi yow yaa ngi fàttalikuloo nit ñi te fàtte woonu sax loolu barki démb la xew yow yi nga jot a def nga ne yoo yaay lu baax la c'est en faveur de toi ñu fàttaliku ne yow yaa def loolu lu baax loolu nga jàppee ko lu baax ba di ko wax léegi nga ni yow ñun suñu doom yi ñu faat yaayu ki nga xamante ni moom mooy kii rappeur bi waay yaayu Cheikh Wade yaayu Ngagne Demba Touré mu ngi astafurlah yaayu Pape Abdoulaye Touré mu ngi dund mu fàtte wala Pape Abdoulaye Touré mu fàtte torture yuñ ko torture yaayu Pape Abdoulaye Touré mu fàtte jooy yu metti yi mu jooy ci digg Sénégal yow nga bëgg yaayu martyr yi ñu fàtte seen doomi ñu rey waaye yow yaa ngi bëgg ñu fàttaliku yoo yaay yow li baax yi nga def ne danga ko defal Sonko waa léegi ñun man Aïssata Tall Sall ba kii sa mok maanaam yow kan nga bëgg a yab kan nga bëgg a fonton yow yaa ne nañu fàttaliku waa ba pare nga bëgg ñun ñu fàtte amnistie bi nga ni ñun nañu fàtte waaye yow yaa ngi toog duñu wax
yow yaay li nga jàpp ni baax na defal nga ko Sonko waaye nanu fàttaliku yaayu martyr yi ñi bëgg Seydina Ousmane sénégalais yi ñu rey sénégalais yi ñu tëj sénégalais yi ñu jaay doole sénégalais yi ñu exilé par force teg leen metti teg ko seen njaboot ñu dund lu métti 45 milliards d'armement yi numéro 9 bi nga xam ne mu ngi nii suñu bët yi barki Dembo Njaay la mu sol numéro 9 am yëre bu xonkam di tirer ay sénégalais xale bu am 8 ans ñu jël ko def ko bouclier Aïssata Tall Sall nee na nañu fàtte waaye moom bu ñu fàtte li mu def moom ku xamadi nga man dama yaakaar ne Macky Sall da leen a gën a liggéey nday Macky Sall mi nga xam ne moo def lépp def loo leen lépp daw toog Maroc xam ci risque yi mu nekk mu saraxe leen ngeen nekk fii yéenay réussir ne da ngeen ni tympaniser sénégalais yi ci seen i waxu dof ba fexe ba sénégalais yi li ñu soxla ba tax ñu fal ñii duñu ko def yéen damaa yaakaar ni gémmiñ daf leen jàpp wala yéen da ngeen a alku wala lan moo leen dal parce que sénégalais yi ni ñu leen jéppee ni ñu leen xaaree ni ñu leen man wax dëgg yàlla da ngeen may yéem parce que man bu doon may yéen damay rus a génn di wax ak sénégalais yi waxuma la nag nga leen di jéem a imposer te yow yaa def amnistie bi ne waa Pastef nga ko defal ñun nga ko defal ñun musuñu ko voté ñëw ne dañ koy leeral Aïssata Tall Sall xanaa pour nit ku nite war ngaa mën a maandu ndax boo waxee sax ñu ne ku moom xar bi nga bàyyi buum gi yow nee nañ yow defoo dara ñun ñoo def kon kay buñ dindee amnistie bi si ñun lay tooy beneen bi nga wax bi gën a garaaw mooy xale yi dañ leen di jël tëj leen ci kaso bi ngir seen sécurité kon bu demee ba réew moo xam ne raison de plus moo war a tax sax ñu dindi amnistie bi réew moo xam ne bu demee ba kaso bi moo gën a wóor ci citoyen yi que ci biti kon état boobu dafa faillir jël ay milliers de jeunes ay ay responsable ay pères de famille ñi nga génne leen réew mi ñi nga poussé leen ñu daw di génn ba dee ku mel ni Papito Kara ñi nga jël leen sànni leen ci kaso bi ñu may handicap yàqal leen économiquement ak li mu mën a yàq moo leen wan ne amoo leen vision amoo leen xam-xam matoo leen njiit ay irresponsable ngeen parce que bu fekkee ni yéen ñi yor état bi yéen a dem ba reconnaître que ni biti gi danger la woon pour nit ñi moo tax ngeen jël leen dugal leen ci kaso bi moo tax ngeen poussé ñi ñu jaar ci géej gi dem deeyu ji moo tax ngeen poussé ñu jël ay risque pour génn réew mi lu leen mënoon la leen cee dal ngeen bundu xatal leen mais raison de plus moo war a tax ñu dindi amnistie bi parce que ban danger moo waroon a nekk ci biti ba tax ngeen jël doomu Sénégal yi di leen entassé ci biir prison yi ba pare di ko reconnaître gis nga Aïssata da ngaa war a noppi Aïssata da ngaa war a tëj sa làmmiñ Aïssata da nga ñoo war a respecté en tout cas état bii nii ñu nekk nii man soxlawuma lenn lu dul ñu rendre justice pour sama xol bii mën a féex te ni ma ko dalee noonu la seen lépp luñ fi mënti réaliser bu ñu leeralul li fi Macky Sall def mooy échec nañ te ñoom xamal nañ ko seen bopp démb déglu naa Amadou Ba barki démb ca Walfadjri maanaam ñoom ñi ñu fal dañ koo xamal seen bopp ma déglu Fadilou Keita lépp luñ fi mënti def te leeraluñu mbonteef ak rayteef ak soxor gi ngeen nekkee woon ak toroxal gi ngeen toroxal sénégalais yi ak ray gi ngeen ray sénégalais yi defoo leen ko mooy c'est zéro mooy tache noire la mooy ku mel ni man dafay wëlbatiku contre yéen parce que man injustice laay xeex te lii crime contre l'humanité la kon Aïssata tëjal sa làmmiñ seen yow yaa fàttewul ñun duñu fàtte Farba Ngom nag laay daanelee Barthélémy Diaz loolu bariwul ay wax Barthélémy Diaz moom yoon moo ko génnee dégg naa ay élégance gis nga ñi ma bëgg a waxal nag mooy Alioune Tine ak ay Seydi Gassama ñooñu dama bëgg ngeen may ñu jàmm may nañ leen lu ëpp ci réew mi parce que ñoom dañu dem ba seen kàddu dañ foog bible la wala arxuraan la wala xaddis la wala loo xam ne ñun dañ ciy war a topp man sénégalais balaa may dee ñu naan Alioune Tine nee na journaliste yi mën na leen ñoo dimbali yéen balaa may dee dara bu xëyee ñu naan Alioune Tine nee na nangam de Alioune Tine nee na mbir mi du yoon de wala Seydou Gassama nee na mbir mi du yoon de yow nga ni yoon ngay xeex kii yoon tere koo bokk yoon daan ko ngeen ne léegi par élégance xoolal yëfu naafiq yi par élégance par xooma la nag lan war na tax ñu bàyyi ko illégalement muy siège ci assemblée léegi après loolu ndokk jurisprudence keneen bu ko defaatee léegi yow nga bëgg a yéen gis nga li ma bëgg rek mooy ngeen dimbali ñu mbirum Barthélémy Diaz yoon moo ko réglé te président dafa ne il est le garant de la constitution kon nag kii garant constitution bi warta jalgati constitution parce que loolu dans l'avenir jurisprudence bi kenn mënuñ ko wax ay Sonko dégg naa ay nit naan Sonko moo ko fi doon défendre Sonko bu défendre lu dul dëgg nag kon Sonko lu mu défendre rek alxuraan bible bi daf ko war a kii constitution bi daf ko war a nangu
Sonko bu ko défendre woon même bu Sonko sax avant la ko doon défendre bi comment condamnation bi même bu dee après condamnation ba mu définité Sonko bu continuer woon di défendre Barthélémy Dias politiquement la bu ko neexee mais politique ak yoon bokkul balaa may dee ñu naan Sonko fii la ko doon défendre Sonko même bu ko doon défendre te yoon Sonko ñun ñaata yoon lañ défendre candidature am bi ko yoon éliminé dañ cee mën dara suñu neexee taxaw ne ànduñu ci mais teewul yoon day doxal léegi Sonko mooy kan ci wàllu constitution bi Sonko mooy kan ci kanamu constitution bi ci kanamu charte réew mi ba moom bu défendre benn affaire yoon day bàyyi parce que dañ ne Sonko défendre woon na ko respectez nous dégg naa Pape ki nekk fële Walfadjri Pape Demba waaye ki nekk Walfadjri tur bi laay fàtte waay Pape Diallo Pape Makhtar Diallo naan Sonko mu ngi ko doon défendre et après Sonko bu doon défendre Barthélémy Dias day tee ñu atte yoon bi ci kaw Sonko sénégalais yëpp ko doon défendre teewul atte nañ yoon ci kaw ñaata milliers de sénégalais ñoo doon défendre Sonko mais dafa war a bokk teewul bi ñu tegee yoon ci kawam soit que injustice la wala lépp xeex nañ ko mais teewul yoon lañ appliqué kon ça ne veut pas dire que Sonko doon na ko défendre avant léegi bu ñu atte bi ñëwee non loolu du xalaat Farba Ngom laay daanelee Farba Ngom li nga wax rek dafa leeral ni yow yëgoo li xew ça ne veut pas dire que nekkuloo fonctionnaire mosoo gérer yoon gérer état wala gérer mbiru état yow yoon waroo am dañ teg yoon yow daanaka yaa moom xaaju réew mi nag di ñu wax noo ko moomee conflit d'intérêt day am jege nguur ba pare nekk courtier am na yu bari da lay yomb nu mu lay yombee du yombee keneen moo tax nga moom xaaju réew mi fii nit jaay na fi terrain doo nga ñu tëj ko ci kaso bi kon boo dee man defuma dara ay suuf laay jaay mani nit jaay na fi terrain ba am contentieux moom mu nekk courtier ba ñu jàpp ko tëj ci kaso bi kon nekk leen nit ku deful dara jarul ngay tiit dara projet bi jubal jubbanti la wax Farba Ngom sa tour bu ñëwee dinañ nga woo nga laaj nga wax yow bu dul dara sax mbirum nervi mbirum Adji Sarr yaa taxaw fii ne dinañ atte Sonko daan ko te ku génn menacer sénégalais yi te boobu nit ñi génn nañ am na sénégalais yu du dee yooyu rek war naa tax ak mbirum bànjageeg ak xaaju Sénégal gi nga moom loolu noo def dinañ la ci laaj bu la neexee na nga génn wax yaa moom réew mi lépp kayit la Sénégal Océan Atlantique bële moom laay wax APIX chaque jour man leen ñun xooluñu kayit te duñu xool kayit mooy suñu zone non aedificandi bële ay nit dañuy ñëw di fa indi kayit titre foncier wala ñu fay indi ay délibération wala lu nekk ci titre foncier boo xam ne titre foncier nga indi ci kayit Sénégal amoon na ay jamono boo yoree xaalis boo soxlaa kayit ci biir océan bi ñun titre foncier ci géej gi ñu daggal la ko yaa xam da ngay tabax wala doo tabax lag baa ngi noonu ñuy agressé fële ca lag bi jaar APIX dem ba mbëbës ay nit a ngi koy sëq yor ci ay këyit ci lag bi ne dañuy tabax lag bi te lag bi foofu la ndoxu usé yi war a dem foofu la canalisation bi war a dem foofu la lépp ndoxu commune bi war a dem tey ay nit am nañ fa ay këyit am fa ay titre foncier wala ay xawma boo wala lu mën a doon ñëw ne dañ koy sëkk kon kay ku mën a am këyit ci ay lag ak yooyu kon Farba yori këyit taxul li ngay yor mu normal gàcce gi ak baadoola gi nga war a def bi nga def sax Sénégal nekk pays pauvre la lañ wax wala appauvri yi ku mel ni yéen mën a am xaaju Sénégal xaaju suuf Sénégal ay sénégalais yi dëkk ci dëkk boo tee gënoo leen ci ndey gënoo leen ci bàyyi mënuñu am pantare bu ñu fanaan loolu rek dafa logiqueul yow li nga lim yëpp ne yaa ko moom am na ay doomi Sénégal yoo xam ne ëppale woo leen dara xanaa jege Macky Sall mënuñoo am néeg bu ñu fanaan te amul luñ deful ci réew mi jàmbaare liggéey mënuñoo am pantare yow nga am loolu yëpp Farba il faut arrêter loolu boo jegewul woon nguur boo jegewul woon Macky Sall doo ko def boo amul woon boo nekkul woon géwélu président doo ko mën kon loolu dinañ ko càmbar laissez-nous construire ce pays laissez-nous redresser ce pays et shut your mouth voilà waaye tëj leen seen làmmiñ yi quiet tëj leen seen làmmiñ ngeen bàyyi ñu dox jaa ngeen jëf gaay yi